Allô? Madame Dabo, nous avons dit que Madame Gay Ami Dabo. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق لك ولا هدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار نصيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظه ما هو أول العظيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حريص عليهم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فاحذروا لا إله إلا هو توكلت على الله العظيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة تروا فيها بإذن ربهم كل أمر سلام نهاية الفجر اللهم نصر لك صدرك ودغنا عنك سرك الذي أنقل سارك ورفعنا لك ذكرك فإنما عن عذر عذرا إنما عن عذر عذرا فإصابة فانسوى إلى ربك وارقب قل هو الله أن الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل الله أن الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن كفوا أحد فالله من سر ما خلق ومن سر خالق إذا وقف ومن سر نفاس في العقد ومن سر عبد الله بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذين ادعوا الناس يا لطيف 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 بعبادي يرزق من يشاء وهو القوي الفصيح بخير العزيز فقال ربي اني لما فقر لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وعلى اله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحابه ومن اهتدى بهدايا إلى يوم الدين بندرا بتدوبة أن تلمناما أن جوراما أن ناغناما لكيسا لبامتاري على ركمن يتين دفاندار من اندير ليدي من انني هو رجل ليدي سنغال مكيسال hande non eden jogi weltare maunde weltare ne ganduda en baba andure do haadi eden gandi kam do fuddi en yetti Alla non en yetti horejo union c'est la force Aoudi Fall ngam darde makko e bibbe leydi senegal nabe ngam wallude leydi ndi nde tawno wallude Macky Sall e leydi ndi ko wallude besngu leydi ndi hande non ko weltare mawnde te weltare kadi gongiyankore weltare ƴettude responsabilité e darade e haaldude ɓiɓɓe leydi Sénégal weltare amen noon fuɗɗi koye yiide ngendiyanke mawɗo Malick Gaye Malick min gandama kono min gandi ko golle ma min gandi kadi ko jambaragal ma sanga nde leydi ndi wuli sagataɓe ƴetti beeji mumen naati jole avion ŋaji ne doga caɗele leydi ndi ko nden hoorejo leydi Sénégal Macky Sall dari darti darde Mbaye Ndiaye Moustapha Lo Moustapha Cissé Lo sikki ala ana yiyama golle ma ko suuɗi e ko feeñi ɗum mbaɗɗa ɗum ko ngam waɗandi ɓiɓɓe Sénégal naɓe nde tawno leydi Sénégal ko leydi men hay goto en jaɓata joola e laana Sénégal ne weddo hen kaaji sa yuli laana Sénégal ko ɓiɓɓe Sénégal foof joloto ko ɗum saabi an Malick sa darima darde nde ganduɗa wandude hoorejo leydi Sénégal mballuɗa ko hoorema danduɗa ko ɓiɓɓe lesdi Sénégal min calmini monsieur Ly madame Dabou
mincial mini dendangal Union fait la force ngam darne mabbe e yadude Macky Sall nde wulinde hande so min dañi Malick woni cuktirgal amen hakkunde amen horejo leydi Senegal mo ganduda ko minen darino darde makko e haret jase jamene jambe amen wona jase jambere ko jogade carte tawne wonde démocratie e dimago ala haré ala jottoje sabu beddotodo kaaje e der leydi Senegal ko besngu Senegal bo nanta ko dum wadi hande Malick ami jogi weltare mawnde te ko gongi yankore min kalata ko min ngumani te min penata jaranani min kono amin gandin ma leñol leydi Senegal fo yi teddugal ma yo Allah junnu balde ma ane besngu fof awdi fala jaram yaade hare e ne sadi yaade de ciusal e jambaragal e dimago dum ko hunde na ganduda moni fof ne fori joga dum e leydi mu te hormo kule leydi wasa jogade sanchan jogade dole wala hala ngam mi ardade yimbe e bonude leydi Senegal ko bisngu Senegal woni ko jabata dum don Senegal haalobe be e der radioji e yaltebe tereji be Cheikh Malick amin gandinma ane horejo leydi Senegal Macky Sall won jambarebe rimbe daribe be ganduda hayso be dañani haydara abe ndeni leydi ndi abe jaade mon e miijoji mon ngam dandude bisngu Senegal nde tawno e der windere so sagata be darima dandi leydi mon mbadi ko haani bandirabe union ko union neddi yankagal firti ko julfube nan hen serrabe nan hen kala liddi gonde leydi Senegal nan hen ne ngoni tiagal Malick Gueye ngam mbellanoda min horeji leydi Senegal min joddo e makko min kolla mu minena makko ngidi Allah ngidi nelal ngidi leydi ndi so tawi leydi ndi ko asaman so tawi leydi ndi ko weyo so tawi leydi ndi ko werto go minena makko gonde makko amin gandinamo non amin nelma e makko amin ngidi joddade makko gedel dimmel ngel nde wonati e der leydi amin kebi hen haqiqa wonde kala cadele gonnode e taridi leydi men sou region alhamdulillahi rabbil alamin deji sernade kebi gedal mumen leydi ndi janyima jokkondiral won daribe e darnde jorbude leydi ndi ngam leydi ndi bomo kono amin ji ko wadi heewmo watti en hakkille makko omo sali yorbeje wala giddede wala jofede wala hirjinede wala hulbinede ngam leydi ndi bona dum amin jaade makko dum don o anda gandinama won daribe to ko ben de kedoto Macky Sall te kadi ko ben goni wotobe ben gona wedotobe kaaji woto hul hen woto fay hen folnobe mo e de wala minde ha joni ben amene ndir leydi Senegal be jigi ndima bokk wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh yow nañ fi di nuyu ñi nga xamne depuis suba ñi fi tok di xaar suñu tonton Malick Gueye di nuyu jeune yi fi nekkon ci organisation bi di beral nuyu imam di nuyu Amad Tidiane Sy bi nga xamne mo joge ba Louga ñew fi ay 6h du matin fekk na mu ex fi lool moy wolne fi liñon la di contane bu baakha baakha baax ci li nga xamne tay suñu coordinatrice suñu présidente brave femme bu nek département de Pikine mo xamne mo dajalé ñi nga xamne ay filistré lañu fi ay ño nga xamne ay responsable rek ño fi nek tonton Malick Gueye ñi ngi lay nuyu di la ziaré di nuyu musulli di nuyu madame Gueye di la nuyu bu baax di la dalal di la né dal len ci jamm di contane ci sa ñew bi nga xamne yakamti nañ ko won bu yag amna ñu la fi xam amna ñu la fi xamul waye ndaw si tok ni la coordinatrice man ma nek responsable des femmes de l'union de la force derrière Malick Gueye pour soutenir le président Macky Sall ma nek tamit responsable des femmes de Djidé Thiaré kaw yor fofu ben réseau nek présidente bi di len nuyu di len sargal di la dalen jamm di wax tamit ci cadeau jigen ni tok ñom la fi waxal di la xamal tamit kep ku fi tok présidente la famu joggé ay présidente lañu dajalé indi wuñu ay membres suñ fi indi won ay membres duñu xej fi bon star sax duñ fa xej motax comme que dañu né rek ñun dañuy def lo xamné sans politique dañuy nek rek di waxtaan ci bir nek motax ñi daal di dajalé suñu présidente quelque présidente
du ñep lañu dajalé fi pour ñu ñëw ñi féké li fi nek bu ñu joggé ñi dem waccé ko ci gox bi ku nek dem waccé ko ci sa base di sante di gërëm di wax né suñu coordinatrice bi muy Adja Awdi Fall yaqku fi dara jambar la nelawul guddé nelawul bëcëk ni ci terrain bi mag mom dañuy wax ba 1h du matin ba 2h ba na nga xamné ki amul ay nelaw def lu jafé dem xol ñi nga xamné dañu plistré tok fele ken bolé wu len ki dara ñom la jël dajalé fi ba ci man mi taxaw fi man ma ngi nek jidde ciaré ko nek fa responsable yor 58 groupement way dama yor sama développement rek tok di liggéey sama liggéey mom moma fa jëlé indi ma jël ma fi def ma responsable def ma fi ci l'union bi bon nak ñong la koy denk diko denk président di xaar ci mom nak lu bari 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 ñin ñi fi nek ñepp xamuñu président xamuñu la mom mi moy suñu président moy suñu lepp mom mo la fi indil denk nañ la ko liñu soxla yépp ci jigen ni jigen ni bëgg nañu ay financement jigen ni bëgg nañu ay formation jeune ni bëgg nañu ay formation bëgg nañu ay liggéey ñin ñi di tok ci suñu ruqul liggéey xulo wuñu xéx wuñu sandi wuñu kenn xéer xamna bu jox ki sandi carte bu joté ñin ñëpp dinañ jox and ak mom dem sandi carte def liñu bëgg ki nak tok ni dañu bëgg mu nekkal ni fa nga xamne fa lañuy xatié fa di dorondo lañ fay def ñi am kuñu fay nasal kuñu fa noccal ni gëna mëna liggéel président ndax président xamne fi ci pikin mo xamne fi ci pikin amna fi ay jigéenu brave ay jambaaru jigéen yo xamne dañuy xey di liggéey di dan sédo nekkuñu di xulo nekkuñu di sanni ay xeer nekkuñu di xex xana ku laal président mom di ngi laal mi ngi fi nak ñi ngi ci ginnaw ñin ñepp di xaccundo di dorondo di ñaan yalla nak mom mi bëgg nañu bo leen fi ñëwaat na fekk dafa am poste bo xamne ñin jigéen ñepp ñi ngi ci ginnaw mom jërëjëf mag ñi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk mi ma ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam diko tibbé fa mu gëné sori ci sama xol jëmele ko ci ñepp muy nuyu and ak yar ak téggin di ci jital ki nga xamanteni moy monsieur le ministre Malick Gaye di am mbékté mu reuy ci téwayam fi tay ndax nak yeg yeg koy fay tay ben lam du yëngu wolof da fay faral di wax ni batay xippi di xol fu mu bëggul way fu tank deug rek fonk na fa tay tamit liggéey kat rek la bëgg gis kon nak ni ko xal plaari di waxé la rek jam tawi jam dañu faral di wax ne weli jingande ko duudoro do acce war mine yom ni jingo 4h du matin bo joge da ngay gis jigeen ñu fess del ci bir kaari xalé yi ñu ngi ñafé di daan seen doole pikin gi ñu nekk ni pikin ouest gi fi kep ku fi jënd lal fi ngay dugg ko fi tektal lu ci gëna bari da nga nank boko waxul niko cité le bat fa da nga nank fi lal yi jaayé wa lol fierté la ñi nga fi dégg ñep ñuy ay ndanaan mi ci muy mbeur mi muy musicien bi ñu ci gëna bari fi lañu sukkel ko ci pikin yag nañu ci réew mi ñuy politique deug la waye tay dañu gis ku ñu doy ndax nak politique du Sénégal tollu na fo xamanteni kenn ngotul ku la nax damañ waxuma ngir mu neex kenn de waxuma ngir mu neex kenn mi gis ngeen goor gi tok kenn gën ko nekk jambar deug wo ak dignité am ak engagement soxla wul dara len dara ci président de la république Macky Sall ludul kenn ku ci nekk fa nga tok na nga fa gis sa bop na jigen ñi ñafé daan seen ay doole na xalé yi am ci lu ñu japp te bayyi Barcelone ma Barsaq bi li moy taxaway waye nak goor go gis mu doon jambar deug jappal ni jigen ñu jambar deug ci wétam soxna am si gaynde la nek ku modest nak gungé borom kërëm fu mu fekké ak fu mu fekkewul kon ñun duñu def ludul am ci li mbékté di leen denk yeen ñepp di wax ñun ñi tonto malik ñu ngi sa ginaaw muy taw muy naaj fo ñu woñu wuy sila nek ci ginaaw son excellence le président de la république Macky Sall jeer ngeen def ngi dalal jamm nak suñu ministre suñu parrain tonton Malick Gaye ak suñu ak soxnam tata Amidabo ak monsieur bi ñu koy dalal jamm ci biir kër gi parce que fi ba sama papa dalal mo président de la république donc tay suma fi gisé tonton Malick c'est une grande fierté
pour nous. Tonton Malick, c'est vrai, on fait de la politique, mais c'est politique qui nous a fait. Nous avons fait notre leader, nous sept. Nous nous connaissons, nous sept signes. Parce que nous avons fait nous savons pas. Nous avons parrainé le mouvement jusqu'à présent, nous savons pas. Nous savons pas. Nous avons fait Tonton Malick, nous avons sept signes. Nous avons fait la force, nous avons parrainé. Parce que nous avons fait tout le monde, Tonton Malick. On va retenir un temps comme dit. Mignon pour une visite de courtoisie. Mignon certes si ignoble. Mon tante est tonton Malick était fait. Ouais, nous quoi comme on est. Mignon, donc nous que sur nos cadres député mignon. Mignon est tonton Malick là. Reculer ou nous bénir, mignon est tonton Malick qu'est-ce. Ouais, nous quoi comme on est. Tonton Malick, ils ont fait la force et derrière vous. Pour soutenir le président de la République. Fait pour faire nous, nous taille, nous taille, nous taille, nous taille, nous donc, il faut que nous nous disions, nous avons c'était tout juste pour remercier tonton Mali, qui visite nous, nous sommes sept de notre col, nous sommes les comme tu veux, mais il y a une difficulté. Mais on a les deux pour le job, il y a le yon bolto. Nous sommes tonton Mali, ni Boubar, ni Boumades, moi, je suis un peu. Ñu koy ñaanal yalla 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 guddal fanam li ñu xaar ci mom ci union bi yalla nañ ko yalla defal tonton Malick assan minama ajuram kade yama bismillah ma ender galle alla galle ma merci beaucoup ané tata ami ibi chedi cheta ndajim avant tout ma ngi nuyu sama yaay di nuyu ñep di nuyu tonton Malick gay ak soxnam monsieur li mom yaakarna xamanté nañ wa loolu yalla dogal. Wow, tonton Malick Gueye, ça m'a dit, on a l'homme sati, on a l'homme sati. On a l'homme des jeunes mariés, travailleurs. Tant qu'on a l'homme sati, on a l'homme sati. On a l'homme sati. Mais ce que ça m'a dit, c'est que nous avons préféré rester ici. Son excellence Macky Sall, depuis 2009, on a l'homme sati. Mais il y a des badoles, ils sont des filles, ils ont dit. Nous sommes frustrés, nous sommes frustrés. Mais si nous avons des enfants, nous sommes venus. Nous sommes venus. Si nous avons des enfants, nous sommes venus. Parce que nous sommes venus, nous sommes venus. Mais nous sommes venus. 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 Nous yag nañ xam nañ sa taxaway bu baaxa baaxa baax yeg nañ la yeg nañ sa loxo mais tamit bëgg nañ gis ak mbeur mi muy Macky Sall bëgg nañ ñoo tok ak mom wax ak mom bëgg nañ ñoo tok ak mom wax ak mom mu def Adou Fall limu yenu atanuko yalla xam na limu yenu atanuko ñi fi tok ñepp ay président lañ ñun on est des présidents man may président des jeunes mariés de masse boisson centrale fini on délégation gi tok. Mais nak dañu bëgg nak nga dolel ñu suñu yaay boy bi ndax mu am lu mëna jox digeenam ni suñu yaay ja jallo bi ni du ay tiaxan té ak ginaaw Adou Fall bi la top frustré la mom moko indi waat mais nak pour wax di baña guddu ñoo ngi ñaan ñu dañ lay ñaan di la ñaanat yaak monsieur li hein sa boy moy wax ak yow wala sa gain wala sa copain quoi sa xarit. Non, tu as dit que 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 tu as tay dañu am mbekté bu réréréy ñeu fi andak son excellence monsieur le ministre Malick Gueye ak soxnam ak ñu ñeu fekk len fi fekk fi sen présidente ak ñim andal ñep ñun nak damay wa def ben témoignage. Monsieur le ministre, je suis très heureux. Je suis très heureux. Je suis très heureux.
Man France la nekone, nek ingénieur en télécommunication. Depuis bima ñëwé France jang ba paré, biñu commencé di def politique en 2008. Bobu lañ ko gis muy and ak président de la République. Buñu togone sax mom ci gënaaw lay tok. Ñu ñu nek les jeunes cadres créer la CCR France, créer la DSE, nek fof di liggéey. Mom mu ñuy soutenir, mu ñuy jappalé. Té suñu mbokk bi bimu waxé légui dafa né jappalé ngir Yalla jappari bu deggu. Ko nangandi sibu Allah e gonga tigirigi taw ko gonga tan. Gila baaji ni ngoni kecc ha nangi ha tidi. Moy jappalé bo xamné amul delu ci gannaaw. Alhaji Malick parti bi bu nékkone 100 mën na wax né peut-être mom 50 la. France fofu la lañu doré, buñu doré mu taxaw tak ndigam and ak président Macky Sall ci and bu woor, and bo xamné sa xarit la, bu féké ak bu fékul yépp dang koy xéyal, dang koy ligéyal, mom lool lay def. Fép pour président taxaw, taxaw na fa. Man tamit Yalla def ma ñibbi ci fi di ligéy à l'ARTP, au niveau du collège de l'ARTP, fi mam di collège de l'ARTP. Ma gis ko fi nak mu nek suñu mag suñu lijay bu baax, mané man lepp lo yëkëti damay yëkëti ndo ak yow, lepp fop fo jog damay jog ak yow, parce que damna né jappalé bu sincère la, jappalé bu woor la, té wuto ci dara, wutul dara mom. Limuy wut moy président de la République am ndam, Sénégal am ndam, démocratie di wéy féké dañuy voter gagné jamane ñoy ñi voter ak ñi voter wu Macky Sall yépp ay sénégalais lañ, mais dañ leen wara convaincre ni Macky Sall mo gën, parce que Macky Sall dafa liggéey ñepp gis biñu joggé fi ak fi defuñu 15 minutes bu nekkulon embouteillage yi exi nañ bu yag embouteillage yi nak dëkk bi yépp ñu ngi liggéey BRT terre tali yak yépp ñu koy liggéey, mais choono biñu dundu légui ci transport bi Macky dafa né ëlëk liggéeyal ëlëk li gono den beskuuji men jamono ji garoji babiraawé men darino be dobe Allah en séri sobe ngarin do hande mabe nangu jungu juude e kunude dañuy téé ni nan Sénégal ni la mel, ndax da nga joggé fi def 5 heures temps yaangi fouf joggé fi def 5 heures temps yaangi Jacques Casamance pont yi défar nañ ko, bo xolé tay courant bi ñuy wax Macky Sall dafa né damay liggéey dëkk bi pour ëlëk. Gis nga ben misal rek bu ndaw lay wax, bo xolé Sénégal Dakar dafa yok, Dakar ñu ngi nekkon 2 millions 3 millions légui presque 5 millions lañ, ku nekk nga tabass kër bam rafet, mais courant bi likoy andi ndox mi likoy andi loolu faagu liggéey ko Macky dafa né bëgguma ndox di manki Sénégal, damay tabax damay togg ndox mi andi ko distribuer ko, dina metti parce que dañuy gas tio bu tollon ni mu def tio bu nek 2050 ndox ba nga ñew choono yeb day dem, mais fokk ñu am deug deug deugin ak mëna muñ xamne fuñu jëm inshallah moy dakh fuñu joggé, lolu leer la, lu leer la. Donc ne ngeen duñu guddal, mais laaj na buñu gisé ñu wax lu tax ñuy and ak Macky Sall, ñun ay cadre lañ, mom dafa jog gi jappalé Macky, mais ci deug ak liggéey bi Macky di def, bo xolé tay fim nek ni courant bi Macky ñëwé ñu ngi amone juroom 500 mégawatt, tay ñu ngi 1500 mégawatt multiplié par 3 courant dañuy koy jaay, dañ koy jaay ci yeneen réew yi, Gambie dañ fay jaay courant, Mali dañ fay jaay ko, lutax parce que courant mënoko togg denc ko, kon ko courant dang koy distribuer, té fi ngi koy distribuer yépp amna joon yo xamné amuguñu courant, da ngay jël courant bi jaay ko, mais amnañ courant bo xamné Sénégal waratul manké courant, mais faaw ñu tabax dëkk bi fu nit ñi dekkone fo xamné amul won tali amul won courant, fokk ñu def courant pour courant bi yegg Macky ci lolu nek di bëgg jappalé ñëpp, té wërseuk biñu am moy pétrole biñu am gaz biñu am loolu biñu am dañuy ñaan Yalla mu am sedd nit ñi mën ko exploiter, donc ñun dañu rafetlu di parce que suñu papa lo barfa ku ñu bëggoon la ku ñu nawoon la, amon na ben Khabirou Ousmane Ndiaye chama ku minon kër gi la sama xarit la ko musido ko neddu jiddo galew mu ñëk dir no men feegul université, mais ko xamone kër gi la da mo won wax kër gi
Donc, Malick mom, dañ koy ñaanal. Té ngeen xamné fi ngeen japp fofu la. Parce que dafa bëgg président bëggal ko bopam. Amul bruwi nak. Yeen ñëpp xam leen tay journée bu mag la. Parce que sen jambar yi sen jigen yi ñu ngi ni comme ni sama frère bi né dañu bëgg ñu renforcer leen ñu doole leen mais toguñu. Ñu lool lañu bëgg. Té inshallah rabbi tay on a l'union fait la force effectivement. Et cette union mi ñun bokku nañ ci té on est prêt pour relever le défi. Dañu bëgg élection yi di ñëw mu sédd mu baax mu rafet ñu and ak sénégalais yépp bokku ndé ak bay bo leen ñun ñun ñoo gën parce que président moy mbeur bu gëna woor Alhadji Malick mi salminima mi juuri maam mi duoni maam mi salmini bandamen won doobé fofu ngane harandé ko enen jeyde wulangu jamm woppi taaké goor mëne fo so jodi ma galle mum ne fada gasata mais mëne fo yo hujje mum yo yolto e ndimaagu mum e neddagal mum e darne mum neddo ñaamaaka yaraaka so maayi ko jor jor yimbe tablara alhali mum njejjel dum kontina ko aduna ko non yaarata pour ben rimdudi maataw pour ben danje pour ben aldude nanay der leedi njodi kon enen mbaden war men mbaden golle men ndaroden darde men ko dum baade nafde hande nafen jamonuji garoji te inshallah rabbi senegal emergent ko wodata ko dari parce que Macky Sall wadi bazuji di heddi tan ko yimbe ngollo hala gulali kalta du gofu or wad sen hay gor koy demokrasi ngone wala leedel hay gor su sa uddi du hunukum enen senegal neddo way halde hala ko yidi halde yo halno foti halirde yimbe jokundira ende meje ligondira sibu alla et puis alla walla en dañen wune alla jaramu ko weltare e duonaade mon fof e duonaade Malick yo alla rokko en jettoy den to jidden to on jaram en Macky Sall am ngeen ku gem Macky Sall am ngeen ku bëgg Macky Sall am ngeen ku bëgg APR ku nga xamni def na ci lepp ci luma mën ci aduna Alhadji Malick Gueye ki di tok borom kaddu la bari wul wax bari na ay jif mom du wax kat mais mom day def ñu gis ñu ngi sante Audi Lobat Fall ñu ngi sante Jeewo Sall jarignit jëf Malick Gueye contane ci bu baax gis na sen nit contane na ci trop ñewul pour meeting ñewul dara defa ñewoon rek di len nuyu di len xamal ñi len top gis na len te yegna lu ngeen def defa rafet defa jaadu mu déplacer ñew ba ci yeen mu xamal len jarignit jëf kon Malick Gueye le ministre ak jabaram ak xaritam nena jara ngeen jëf bu amone lu upp lol di len wax Allah jaramu on jaramu Alhadji Malick Gueye yo Allah yeb mo jere netto jiddo president Macky Sall nañ min pini do min jaha min pay Mauritanie biyeji avion di aller et retour ko kanko tajani min jehi min jaade mako oroji kebladi les yo ndew les jaha ngardu yomudi ko kanko heblidi ummi do jey taw yimo nokshot ngam mawni noyde Macky Sall eto inde sedde fof ngal lomtu yaade minni ko gido makko hore makko e sedde fof dum men fof fayani tere mudum minen jaati minen gondi ton minen ngartidi ne sedde jabbi mo de o jadda ko kanko yo jabbo Macky Sall ne wonare murtande o yimi minataani ko Macky Sall naati ko minyam ko horam kala do Macky nodda Malick Gueye tiida ko adumu geddidi dum bod laaba dum do Allah wali jantan APR wali jantan do jeyado e APR o yitano ko jantal wali nabe meedi adde makko no ma hopital so mi juumani o yitano jeyendente kala ko namdi morba jantal tan non jinmi mere non e mo wana mere non fondente ngono habbe wotere ngadon haajo mal yantuen son denti hande onon beedo on ngari kon APR nabe onon fof on doni ma metinobe e tikkunobe fof mbilono so Malick arima wallo won chafron dum alhamdulillah ma safru sabur mo fatta e Macky hanelam ala kala ko bonnata Macky o wandani hen kala ko yodani o wadani meeting o wadani Haydara Allah jaarama on jaarama yo Allah teddi non kon tay mun na wax ne man may maire bu len fi teru tay bi ci bir commune bi
mais bu wesso lolou yeb dañ fi amone ñun limuy wax ni sama xol daf ci daw sax parce que lutax ñun ñofi sos APR on est 5 personnes bone Abdourahmane Fall nga ne Pape Gordindo nga ne Fatmata Makhtar Ndiaye Aissatou Dieye nga ci tek do ci tek kenen bi fi Fatmata joge ba legi man mako don mobiliser lepp luy mobilisation ci commune bi man ma yor organisation tay ji Fatmata bi mu deme ba legi suñu commune bi rapacho rek mo fi nek rapacho rek mo fi nek tay audi buñ ko amé mu nek suñu cousine ñew di jappalé président Macky Sall ñun lolu duñu mën dara luddul dolel ko dolel mi nak dafa xaw manké moy lutax amul kuko jappalé suñu goor gi yalla nako yalla yeureum te yeexal ni muy goor gi bu daan dem fouta man ak mom ñoy and dernière bi ñuy dem 8 millions la jël man la ko jox ma yobugo man ak mom kessé ñu dem mu def ko ci législatif bi xamanté wul won ak le député Moussa Abdoul Thiam man mako présenter indiko fi ci kër mu yëkëti 8 millions dem jappalé ji tay nak ñon dañu am manquement bo xamné fi ci commune bi moy dafa reuy response ku melna Fatmata Makhtar Ndiaye amatuñ ko suñu commune local yi 4 mois mo ci dess man mi di wax ak ñom ma ngi néna candidat la sama bir au sein du parti APR ñu ngi may négocier depuis bobu légui bayil sa candidat mané len duma la bayi tous parce que gisutuñ fi dara ñun ñëp dañuy frustré tay ji bu dul won Thierno Ndomba wala mu nek Amadou Diarra tay ji bayina APR Malik mais ki dañu bëgg nga dolel ko suñu commune bi dafa manke responsable des femmes mën na wax né sax amu fi depuis bi Fatmata de yow ba légui man ma doon woté réunion organisation amatul ça fait 3 ans 4 ans woté wuñu responsable des femmes fi ci réunion ci commune bi Pikine West kon dañu bëgg mu dolel ñu audi dolel wa union de la force ñu ñëw dugg ci bir commune bi liñu wara récupérer fi ci commune bi ak ci département wu Pikine ak ci Sénégal yépp ñu jël ko jital audi comme niko job jaragel waxe wa lol da laaj amul lumay sandi di wax ne famille bi yep nak ñu ngi leen sante di leen gëreum rakam ngi ni oulé ño bok nday ak bay kunna mu ngi ñom no bok nday ak bay Aïssa ngi nele ak ñeneen ñom ñep ñu ngi ci ginaaw audi ñu wax nak Malik jappalé ñu suñu jigen bi ñun suñu bop ñu ñew jappalé ko ñu nit dolel ko connaissance bu ñu am ak leneen lu ñu am ci bir commune bi ñu nit ñu ñew dolel ko jere jef ñu ko moy kilifa yépp
ko ñaan tay mbotay bi ni ak yeeram yalla ñu ngi dublu ci yalla di ñaan ci yalla mali gay ak ñu ñu andal ci ak rew mi yeb ak to ak ko ni president de la republique yalla nañu yalla defal ci pro ñu ñun ñep dañuy fas yéne ci suñu ci ñaan bo ñu leen dama leen ñaan ngir yalla ak leen bi nañu noppi tay bu ñaan bi jeex ne parti ak salatu fatir بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد